waaw mu mel ni waaw salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu toog ak kenn ci ñun koo xamante ni kilifa la ci ñun mag la ci ñun ndijaay la ci ñun lépp la ci ñun muy grand Pambay ku tudd grand Pambay mën faa teg Sidi Diakhaté ndax lu Sidi Diakhaté tëgg Pambay nga ca biir ci monté combat yi Pambay nga ca ci biir làmb ji Pambay ngay gis kon jàpp nañ ni Pambay day defar nekk ci làmb toll foo xamante ni ci làmb nag mënu def dara te boole woo ko ci biir làmb ñu seet si woon Safi Dieng fekk fi Pambay muy manager ci Safi Dieng vraiment joué rôle bu am solo ci diggante lambi Safi Dieng ak Pathé Baldé ba yàlla may ko ndam grand pape nuyu nañ la. jërëjëf mbokki internet yi ñu seetaan à travers la DPS TV ak la Merveille TV ñoo ngi nuyu population wu Thiès bépp di doore suñu nuyoo nag ci Serigne Saliou Touré ki nga xamante ni moo fi jëwrinam di sëñ Cheikh Saliou di ñaan yàlla suñu borom mu bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam te yeesal yërmande ci woy juróom woowu noonu tamit la ñuy nuyoo kër El Hadj Ahmad Bara Ndiéguène gi nga xamante ni ñoom it El Hadj Mouniru moo ko fi nekkal di nuyu kër sëñ Fallou Fall gi nga xam ni fii ñu toog doomi Cheikh Ibrahima ngi fi daal di nuyu sëñ Moussa Fall nuyu képp koo nga xamante ni rek kilifa diine nga ko nekk ci dëkk bi di nuyu waa Thiès gépp di nuyu njabootu làmb nag suñu jëlee nuyoo làmb bi nag daal di koy teg ci loxob le promoteur de la cité du rail mooy sunu mag di Sidi rek day yóbbaale ku mel ni Baye Samba Gueye rakkam yóbbaale ku mel ni Thié production mais également day daal di yóbbaale tamit képp koo nga xamante ne rek kuy tëgg làmb la ci nekk ci dëkk bi ñu jël nuyoo nag mbër yi daal di koy teg ci loxo Safi mi doon bëri démb ndax yàlla suñu borom moom la dogal comme moo xewle bu ñu jëlee ab nuyoo teg ko ci loxoom dañuy nuyu Modou Anta nuyu waale ay rakkam nuyu képp koo nga xamante ne kuy takk ngemb la ci ne ci dëkk bi di am mbégte ak kontaante nag vraiment ci jotaay bi nga xam ne tey moom ngeen ñu woo ñëw déplacé wu aussi ñëw fekk si ñu vraiment di dundal làmb ndax làmb kenn mënatu koo tudd ci waxoo presse vraiment muy avancé nag surtout làmbi Thiès te niveau bi mu toll wax dëgg yàlla ngeen bay ci seen waar liggéey ci liggéey bu rëy ba tax làmb ak si fii tey bariwul mbër da daan bëre ba dimanche ba dellu si ngay kar ab télévision fu mel ni RTS wala faneen pour xool combat bu wala leneen léegi nag tey ñun yàlla may nañu lépp loo nga xamante ne luy xew Ndakaaru la balaa mat 24 heures ngeen jël ko tasaare ko ci àdduna bépp ban xam ko wala sax balaa ngay génn ci stade ba kon defe naa loolu yokkute la Ndakaaru la yemoon léegi dem nañ ba Thiès tey ji su lamb amee Dakar waa Thiès ay dem jëli ko suñu paree ñëw toppaat mbëri yi vraiment kon defe naa ni lamb daal amuñu lu dul am ci mbégte bu baax a baax ndax fi mu toll woon ak fi ngeen ko yóbbu daal wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte àllit di kontaan nag di déglu li nga xam ne moo ne fii dajale tey vraiment. waaw mu mel ni foofu la ñu delloo si waat ci moom rek mu mel ni grand pape dañoo gis nga am taxawaay bu doy war ci sa diggante yaag Safi Dieng ngeen ñu jub ngeen dëgmal combat ñun ñëpp yàlla dogal biñ dëgmalee combat bi sunu borom dogal ni xam nañ li nekk ci làmb xam nañ li nekk ci combat xam nañ li nekk ci làmb ak day bu làmb fi mu toll engagé champion bu mel ni Pathé Baldé mu nekk koo xamante ni magi mbër la am raki mbër kuy sa rak Ama Baldé kuy sa mag Jules Baldé kon kooku ku war a jëflanteeg moom grand pape yaakaar naa say nelaw waratu la bari yaakaar naa ni say pexe warat naa gën a yokk waaye jàpp naa ni sa mbër entraînement am war naa gën a yokk waaye jàpp naa ni yow it mi nga xamante ni yaay ko sam tey manager am yaakaar naa ni am na loo xamante ni taxaw seetlu bu baax a baax nga ci war a def ci diggante sa diggante yow yaag sa adversaire. jërëjëf xam naa ginnaaw bu ñu waxee alhamdulilahi rabil alamin alhamdulilahi rabil alamin ndax nit moom bu fekkee dafay uti ci lam day uti yàlla may ko lam cee njëkk a def mooy sant yàlla suñu borom d'abord parce que ku ne xam ne ni Thiès bisu dem bi xawoon na diis ci ñun
et pourquoi mooy dañu doon di uti yàlla suñu borom miy maye daan ñu xaj ñu dem Dakar ci benn samedi ñàkk fa ci diggante Boy Jaxaaw Modou Anta Kélédor dellusiwaat Thiès Abdoulaye Gueye ñàkk Pape Mbaye dem Dakar am fa ndam tey ñuy boot Safi mu war a bëre ak mbër boo xam ni même bu dul dayoo mbër mi mais di coow li nga xam ni moo dox ci diggante combat bi parce que Pathé peut-être gëj a bëre la ñuy wax ci moom mais kenn nattablewul ak champion ndax defe naa ne lu faalaay jur Pathé moo ci dàq bëre loolu moom ñi nga xam ne làmb démb topp nañ ko am nañ xam-xam boobu parce que bu amee defet ci làmb mun nañu wax ne ku dul Lac de Guiers du ci deux defe naa ni daanoo ko ci mbapat wala Gris Bordeaux kon defe naa ni kooku ak mbërëm kenn du ko nattable mais Safi tamit defe naa ni Thiès ñoo ko bëggoon a xaw a fàtte nag te fàtte xaju fi ndax vraiment amul lu mu deful ci làmb làmb nag yàlla suñu borom mooy boole ay rawaan Safi nag sama diggante ak moom moo tax tey may toog fii di wax loolu yàlla suñu borom dafa dogal mu doon bëre ak Ousmane Gandigal jële ci ab defet ñu daje mu jël boppam dénk ma ko woo ma ba ñëw mu ni ma li ma dese ci sama carrière damaa bëgg a jël sama bopp dénk la ko am ci man yaakaar man it nag yàlla suñu borom dogal képp ku ma mës a dénk sa bopp it lépp lu ma war ci yow rek dinaa ko jéem du sama njàmbaar nag moo tax ma jël ko tegal ko sama bopp loxo pour fas ko yéene nag li des ci carrière am lu ma ci man parce que daf ma doyloo combat bi ma woowee wax ma ko bi ma ko woowee mooy wax ay waxu kase dama ko ni du ma la déglu dama dem jël ko sans pour autant que ma laaj ko ñu fay ko ci loo nga xamante ni néew ma musuñu ko fay mais fay nañ ko kase boo xamante ni kase bu jaadu la ci moom ma jël ko tàgguwuma ko sax daanaka mu déggal ma ma ñëw wax ko li ma ko santit mu def ko mooy sant naa ko ni ko écrit bi ma gis mu régulier fi ay xale nekk fa am ay combat muy bëgg sa wayjur te Thiès yëpp benn la écrit bi nga bokk ak beneen boo wax yëpp ñun pour man Thiès amul écrit bu fi ak beneen fi mu ne amatu ko de parce que war ngaa mën a war a R100 ñëw bëgg sa wayjur di fi waaj a combat pour jëm Dakar ki war a jóge bëgg sa waajur war naa mën a dem ba R100 waaje fa waa R100 jàppale ko pour mu dem Dakar uti ndam moo tax ma yebal ko écrit bëgg sa waajur Ablaye Ndiaye nga fa fekk xale yi bari nag am combat ci période boobu ma ne ko kuy waaj combat écrit bi nga xam ne ay mbër yu préparé nga bari nañ fa nga dem waaje fa sa combat dina baax looloo jaadu donc mu déggal ma ci loolu dem ànd ak grand lay vraiment mu àndandoo mbër yi fa doon préparé wu fa la waajee combat am di fa dem di contact ak xale yi di liggéey moo tax démb bi mu demee wax dëgg yàlla bu doon dajeeg démb ku dul Pathé Baldé sax lambam du jafe waxuma laa nag muy dajeeg Pathé Baldé loolu moom démb préparé nañ ko liggéey na li mu war a liggéey biñ koy yóbbu yaakaar ne tàkkusaan googu su doon dajeeg ku dul Pathé Baldé sax du fa jëlee ab defet waxuma laa nag Pathé Baldé donc loolu moom wax dëgg yàlla liggéey bu intense la def préparé ko ànd ak ay mbokkam ñi ko war a jàppale ko gunge ko mu dem yàlla suñu mor may ko ndam ñu sant yàlla suñu borom nag ci loolu nag te di toogaat nag di xaar leneen lu nekk ci kanamam ndax Safi làmb jeexalagu ci waaw mu mel ni Safi làmb jeexalu ci mu mel ni tey grand pape dañu gis Safi dafa boole li nga xamante ni mooy jeunesse su Thiès ñi nga xamante ni ñoo ŋànk làmb ñoo bëgg làmb ñooy topp làmb créé fi loo xamante ni vraiment dajale na xale yi loolu ndax moo la ñuluk ba tax nga jël licence Safi fas yéene koo def champion. waaw man boo xoolee nag Safi loolu dafa may ñëw fekk si ma ji parce que ku ma xam ni man ci boole rek laa ne. te it c'est pas la première fois ñu may gis ci ginnaaw mbër. xëy na ni ma fese ci Safi ni ma Safi def la ndax koo gis rek ma def ko nit nam la defa tax. dëgg la Safi ni ma defa tax ma wan ko wan àdduna bépp nii nii laa mel ci moom ndax daa jël léppam jox ma réservé wu ci dara. mais yàgg nañ maa gis ci ginnaaw mbër nag bu dul Safi. dëgg loolu dëgg la. ambulance bi nga xam ni mooy sama deret di sama rak. ci géttu mbër la ma gisee. ba tax mu doog a ñëw jox ma boppam. dëgg la loolu dama koy leeral tey. dëgg la. daf ma fekk si gétt. ay nawleem. mu doog a xam man mii magam lan laa mën a doon ci moom. mu doog a wëlbatiku doog a jël boppam jox ma ko. macha allah ba yàlla suñu borom dogal sunu ànd. ba li nga xamante ni moo xew ci moom tey jii. kon defe naa ni sama diggante ak mbëri Cees yi. man de ñooruwuma kenn. taalal naa loxo ñëpp. ndax man dama yaakaar ni Cees benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar. te yoratuma ñi nga xamante ni ñoo war a daje seen biir. même bu ma yoroon mbër. muy bëre ak beneen écurie damay jàpp ni ñun ñëpp ñoo bokk ne ñoo bokk baay làmba leen boole ñu war a fo ci benn ngoot suñu paree war a mayante xam mais bu ëllëgee suñu dajee ci mbedd bi ñoo bokk ne ñoo bokk baay. loolu moo jaar mais nag bu dee mbër yi nga xamante ni dépassé nañu dimension wu di bëri ci seen biir
war a bëri ji Dakar man damay jàpp ni képp ku ci dem rek Thiès moo war a génn nekk ci sa ginnaaw drapeau Thiès ngay yor a porté. noonu laa koy défendre rek ku ci mel ni Boy Jaxaaw fii mu féete Safi Dieng foofu laa koy féete dëgg la ñuy ñaan ci yàlla kalaaf bi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dëgmal mu war a commencé le 4 février mu war cee dugg man mii maa ko ci dugal te maa koy gunge te maa koy yóbbu ci kattan yàlla ak mbaaxam incha allah ñuy ñaan ndam lu ñu mus a am rek fàtte nañ ko woon ko ginnaaw bi ñuy dëgmal mooy bu Boy Jaxaaw bi nga xamante ni moo nekk suñu kanam ñuy ñaan ci yàlla mbégte mun amoon démb rek suñu demee ca kalaaf bee di yóbbu Boy Jaxaaw yàlla nañ am mbégte mu raw boobu loolu moom it maa féene ko pour ñu xam ni Pape Mbaye nekk fi pour benn mbër dama fee nekk pour Thiès képp ku ma soxla muy guddi di bëccëg di suba ba ci ngoon pare naa pour lépp loo xam ne lu ma nit soxlaa la ci lu jëmale làmb Thiès kanam rek pare naa pour jàpp ci loolu loolu grand Pape xam nañ ko ci yow xam nañ sa jotaale ndax ku dugg Dakar fekk la fa jot gi nga am di ko dem Dakar presse Thiès yi néew nañu ko ci am ñuy dugg Dakar te yaakaar naa ni Dakar waxi kese dugg fa te suba jombul ni woon ngaa dugg Dakar lii waral loolu mooy am nga yeneen yitte yoo xamante ni war nga kaa doxi biir Dakar kon li ngay gëj Dakar bariwul te ñun amaana mën nañoo toog temps bu yàgg duñ dugg Dakar kon ñuy wax ni grand Pape ni nga mel ci sport du ma ni lamb ndax balaa lamb ci leneen nga nekkoon mais sport la woon ci la ñëpp xamee woon mais tey ci lii nga dugg day barab boo xamante ni barabu individualité la mu nekk mbër moom ci individuel ci lay dox écurie lay am mais heure bu jëmee géew ànd ak mbooloo waaye bu dara desul lu taxaw mu nekk individuel kon Pape gis nañ li ngay daj ci Thiès gis nañ li ngay daj ci lamb surtout champion boo xamante ne mu ngi waree Thiès jëm Dakaaru rek yaa ngi ci ginnaawam soo ànd ak moom dem yaa ngi ci ginnaawam soo àndul ak moom dem yaa ngi ko jiitu lamb ja bu dikkee yaa ngi taxaw di défendre yaa ngi taxaw di calculer yaa ngi xool nu mu gën a baaxee yaa ngi xool fu ñu ko war a xatale ak nan ngay def ba yaatal ko mu mel ne loolu xam nañ ko ci yow grand Pape mu mel ni tey Safi Dieng nga yóbbu woon yàlla may ko ndam ci digganteem ak Pathé ndax sa digganteeg Pathé Baldé yomb na ci préparation bi wala yombul. waaw non yombul parce que coow li la Pathé daanaka mooy Pikine sax laay wax quoi parce que gis nga la fois passée diggante Modou Lo ak Ama Baldé dafa am ci ay famille yoo xamante ne préparer leen psychologiquement yombul parce que boo amul mental bu baax sax pour nga pare leen du yomb parce que Pathé donte que nit ñi ni ko xaw a nit ñi oyofale ak ni combat bi meloon du woon benn nag dem na ba ci biir mu xaw a metti woon trop parce que ñoom cofoon nañ ko ñu yaakaar ni combat wu comédien xëy lañ ko tegoon mais biñ demee ba ci biir dañ doon làmb nag mais bi làmb ji jeexee gis nañ ni même buñ ko tegoon comédien xam nañ ni làmb ji du làmbi comédien doon la biñ demee démb ba arène nationale xam nañ ni wax dëgg yàlla nu ñu doon waajale mbër rek waajale nañ ko Pathé liñ doon préparé mbër rek préparé nañ ko Pathé nag démb fan nga teg sa bët moo ànd ak non fi ñu teg suñu bët bari na Safi ay moromam xam nañ ko démb dañ doon dem pour wanewaat ni ci làmb la ñu bokk rek waaye ku mujj bëre ak Ousmane Gandigal mi doon bëre dem ak ordinateur moom la Safi mujj bëre. waaw surtout. mënoo jógee ci ordinateur kuy bëre ak ordinateur ak Ousmane Gandigal ci grand combat la jógee digganteem ak Abdou Gueye. kon Safi place am ci làmb xam nañ ko. waaw. maa ngi dégg ñu naan fii ay Alaaji Mbaye ak ñeneen ak ñeneen mais Safi am na yeneen adversaire yu dul ay Alaaji Mbaye Safi génnagul ci làmb. c'est-à-dire ñoom ñoo ko jàppee woon loolu ba tax ñu jël ko ñu nit ñu ñëw pour wan leen ni ñun génnaguñ ci làmb mais Safi dem bi mu simee ko ba dongali ba ñëw ci digg géew ba ku ko xool xam ni kii dese na ci làmb lu bokkul ak liñ Moustapha Gueye Tarabaxa mais di bëree ak gone yi moom ak Safi kon Safi dese na li ko dese ci làmb bari na ay moromam a ngi fi et pourquoi pas ñeneen ñu bokk la ñoo buuse mii ma dégg ñu taxawal ko wulli mais xaw ma yéen relation yi nii jéem a créé mais diggante Safi ak wulli làmb la waaw mu mel ni démb ñun fi ñu taxawoon ci làmb ji diggante Safi ak wulli làmb la digganteem ak Alaaji Mbay làmb la waaw kon am na yeneen di adversaire yoo xam yu mën a bëreel la yoo xamante ne ñu ngi ci làmb mu mel ni grand Pape ñun fi ñu taxawoon ci ginnaaw balaa Safi Dieng sumeeku dañ doon wax naan làmb ji làmbi comédien la loolu la ñu waxoon mais après bi heure jotee waxtu jot arbitre sifflé woo ñaari lutteurs yi ci biir Safi Dieng ñëw dikk taxaw balaa Pathé Baldé ñëw taxaw dañ ne Safi bett nañu ndax état bii mu indi du état bu war a bëree ak Pathé Baldé Safi li mu liggéey ci combat bi bëri na ak Ousmane Gandigal ci liggéey lan moo waral loolu waaw non mooy li ma la wax mooy maanaam nit dina foyee loo xam ni dem na ba xam ni moom làmb ji am na leneen lu mu ci mën a amaat lu bokkul ak loolu laaj naa ko sànq mu ni ma dootuma fooyee làmb looloo tax mooy li ma la wax parce que tamit ñàkk ànd ak yenn nit ñi tamit dina tax ngay foyee làmb
man doo ànd ak nit kuy caaxaan de bul sonn de lu leer laa lay wax tey ji su ma gisee ci moom lenn loo xamante ni bokkul ak li ma soxla woo fii laa koy wax ci télévision laa damay xëy bàyyi ko tamit ñu ko demal seeti keneen koo ànd tant que mi ngi gëm làmb di ci def comme nii muy def nii fas nañ yéene dépassé ak moom fii mu jollu man maa la wax loolu te man ku ma xam-xam ne nitu defi la du ma nit kuy caaxaanantu du ma nit kuy waxantu mais tant que am na gëm-gëm boobu lépp lu mu bëgg ci làmb fas naa yéene ànd ci ak moom loolu moom man maa koy promettre ñëpp ñu di ko dégg. mu mel ni dañu da nga wax sànq lu am solo. nga ni Thiès dafa rafle woon. maanaam ay nit yuy taxawu làmb. ñuy taxawul làmb rafle woon presse. jeex na boo xamante ni nii. lépp nag jeex dina wasaare. lépp jeex na tey ñu gis ni. waaw vraiment loolu lépp am na fi. tey mu nekk loo xamante ni dañ naan door boo gis ci benn lay commencé. dëgg la waaye ba mu commencé ba tey taxawul. kon mu mel ni ñu ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di xam ni ñu ngi feggoog le grand Pambay. koo xamante ni mënu tudd lamb ba jeexal ko ci biir Thiès te doo tudd Pambay. tey wax ji lu mu bari bari coow li lu mu bari bari nettali bi lu mu rëy rëy boo wiiree ak foo mënti jaar boo wàññee ko da ngay dellusiwaat ci Pambay. ndax ci këru mbay sant yàlla rek nag mais xam naa balaa ñu fiy jógee nag. dinañ fi lancer message bu am solo. bu jëm ci wàllu presse bi nga xam ne moom nga tudd. parce que ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. ñu bëgg képp koo nga xamante ni kuy téye micro nga. di wax ci làmb. parce que nag ñun làmb la ñuy wax. dëgg la waxuñu journaliste sportif boo xamante ni ci football ngay wax. wala ci basket wala ci leneen. képp koo nga xamante ni ci làmb ngay yëngu. moo xam caméra nga yor. wala ngay téye micro. wala nga nekk ab communicateur ku yëngu ci làmb. dañoo bëgg a créer ñun ab association boo xam ne génnewuñ ci ma Samba génnewuñ ci ma Demba. dama bëgg pour mu leer. boddiwuñu kenn tamit. waxoon naa ci ak DJ Momo ni ko mu ubbi benn groupe WhatsApp. di ci agité nit ñi benn par benn pour ñu ciy waxtaan le temps que ñuy jàpp datu assemblée générale. dama bëgg pour mu leer. muy du Pape Mbaye daa créer ab association boo xamante ne pour presse la. dama bëgg ñu créer ko laa wax mais dama bëgg ñu dajaloo. moo tax may lancer message bi. woo nañ ci képp koo nga xamante ne rek ci làmb ngay wax wala làmb intéressé la. ñu bëgg bu ñuy woote suñu assemblée générale bi dinañ ko fésal. wax ban fan lay doon ak ban place lay doon ñun ñëpp ñu daje fa def assemblée générale fal suñu bureau defar li nga xamante ni moom la ab association soxla woo lépp ba mu egg. loolu nag maa ngi lancé sama message fii di wax ni képp koo nga xamante ni ku ngeen dajal la. koo nga xamante ni mi ngi yoree caméra di ci wax ci làmb. wala mu ciy dox invité nañ ko ci. macha allah di leen jàpp date bi balaa muy yàgg. mais képp koo nga xamante daal bëgg na cee bokk. tàllal nañ la ay loxo du association mag. du association ndaw. waxuñu jeune reporter waxuñu mag yi reporter. képp koo xamante kuy reporter ci làmb la. wala ngay wax ci làmb la soxla nañ la ca woo nañ la ca. danoo bëgg Thiès ñu boole suñu lépp def ko muy benn. ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo. ndax bëgguñu di dem ci lenn loo nga xamante dañuy vaccin ñenn ñi di leen bàyyi ci biti. di yëkkati ñenn ñi. am na solo ñu bëgg nag bokk benn objectif lépp lu nit di def ñu defandoo ko lu ñuy am ñu amandoo ko lu ñuy xaj ñu defandoo ko. am na solo moo doonoon message bi mënuñoo toog fii def émission ba jóge fi te jàllale wuñ message boobu ndax daal bëgg nañu bu ñu passé tey daal lépp lu ñuy defati ci presse bu nit soxla woon nit di ko woo sax dañ ko naa wóol diw. macha allah. suñu lépp ñu teg ko ci aw yoon dina tax ñu respecté ñu dina tax ñu fonk ñu loolu daal defe naa ni Aline moo doonoon kàddu yi ñuy nuyu nag ngañ mi nga xamante ni moom it ku tudd Saafi tudd ko. waaw di nuyu soxnaam. ci place am la ñu toog nii. fi la ñuy defee émission bi. macha allah muy nit koo nga xamante ne mooy Landing 2. defe naa ni bëree ba bàyyi lamb. mais ku ne xam ne digganteem ak ki nga xamante ni mooy Saafi. defe naa ni kon it lépp loo nga xamante ni lu ñuy wax la ci ab cant. mënuñoo sant kenn ca moom it boolewuñ cant googu ci moom. mënoo tudd Saafi ca tuddoo ko. te defe naa ni retour Saafi bi defe naa ni yàlla bu mu ko laal moom it sax. ba mu dem yëngaliwaat biteel ya yëngale defe naa ni kon lu mu gàtt bu jeexee xam naa dina ñëw toog fii moom it bu doon 5 minutes sax ngeen may ko parce que moom woo déy na ma ci suuf nee na ma lii Saafi am xam naa ni moom it pare ne pour dir siwaat ci làmb ji kon nag bay boo ngeen xaar ngañ jërëjëf kon nag téléspectateurs yi Dépêche TV ak la Merveille TV ñoo ngi jox ñëpp rendez-vous ci sunu assemblée générale bi nga xam ne moom la ñu war a def su date bi génnee dinañ ko yaatal ba ñëpp jot ci Nabi moo newoon ci caméra bi beneen caméra bi Njàmme moo ci nekkoon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di jox nit ñi rendez-vous di nuyu nag sama rakk ji di Aline
di wax ne nag métier làmb moom li ma la ko waxee rek laa lay waxaat. macha allah amul école bu ñuy jànge làmb. déedéet. bu amul école xam nga ban école lay doon. topp ak déglu. macha allah te loolu lépp yaa ngi ci. macha allah kon nag maa ngi lay ñaanal ma nit lépp loo nga xamante ne ab lu doon ab xam-xam lu nit di am ci làmb wala lépp lu nit di séen ci làmb ba tax ngay def yàlla nga dem bañ lay seetaan jërëjëf. allahumma amiin jërëjëfati. jërëjëf grand vraiment sama xol sedd na kontaan naa am naa mbégte ci yow kon nga yeewi jataay bi nga tëj ñu def ñaan ba beneen yoon. macha allah grand pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bëgg bu baax di la ñaanal jàmm di ko saako ci yow di yow wax ni yow seq ak émission ñàkk seq ci yow émission wóorul kon ñu ngi lay rafetlu sa kàddu bu baax a baax a baax di rafet sa teewaay bu baax a baax a baax di wax ni comme li nga ko waxee rek ni ñu waxee ci Safi Dieng noonu lañ mën a waxee ci yow da di nag ñaar mënoo suma doo ñoom ci ñoom di wax ndax tey Safi xewle waaye yow ku jotale nga ku partagé nga kon ñu ngi lay sant di la gërëm ndax du milieu bii rek lañ bokk du milieu bii rek la ñuy àndee man ak yow am nañ ci beneen milieu bu dul lii yaakaar naa ni tàggoo dul am rek mais su tàggoo dul am yu bëree bëri day heure bi dépassé na nii kon ñu sant la bu baax gërëm la ñaanal la jàmm sàkk ko ci yow di wax ni yan bi la cees yan yàlla na oyof toll ci yow yàlla na sunu borom fekk fan bi bu baax a baax yàlla na sunu borom wéral cër bi di nuyu sunu caméraman yi bu baax a baax muy diggante Ndiame ak Mohamed di leen ziar wax dëgg yàlla kontaan ci ñoom lool grand champion Ngagne moom xam naa faaw lu mu bon rek macha allah 5 minutes ñu toog waxtaan dompat sax ci sot la bokk te ku fóotal mbët nag roccil bar loolu jaadu na loolu jaadu na dañuy yeewi jotaay foofu rek moom mu ñëw toog eggali. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ñu toog ak kenn ci ñun koo xamante ni kilifa la ci ñun mag la ci ñun ndijaay la ci ñun lépp la ci ñun muy grand Pambay ku tudd grand Pambay mën faa teg Sidi Diakhaté ndax lu Sidi Diakhaté tëgg Pambay nga ca biir ci monté combat yi Pambay nga ca ci biir làmb ji Pambay ngay gis kon jàpp nañ ni Pambay day defar nekk ci làmb toll foo xamante ni ci làmb nag mënu def dara te boole woo ko ci biir làmb ñu seet si woon Safi Dieng fekk fi Pambay muy manager ci Safi Dieng vraiment joué rôle bu am solo ci diggante lambi Safi Dieng ak Pathé Baldé ba yàlla may ko ndam grand pape nuyu nañ la. jërëjëf mbokki internet yi ñu seetaan à travers la DPS TV ak la Merveille TV ñoo ngi nuyu population wu Thiès bépp di doore suñu nuyoo nag ci Serigne Saliou Touré ki nga xamante ni moo fi jëwrinam di sëñ Cheikh Saliou di ñaan yàlla suñu borom mu bàyyi ko fi ba ci kanam ak kanam te yeesal yërmande ci woy juróom woowu noonu tamit la ñuy nuyoo kër El Hadj Ahmad Baro Ndiéguène gi nga xamante ni ñoom it El Hadj Mouniru moo ko fi nekkal di nuyu kër sëñ Fallou Fall gi nga xam ni fii ñu toog doomi Sëñ Ibrahima ngi fi daal di nuyu sëñ Moussa Fall nuyu képp koo nga xamante ni rek kilifa diine nga ko nekk ci dëkk bi di nuyu waa Thiès gépp di nuyu njabootu làmb nag suñu jëlee nuyoo làmb bi nag daal di koy teg ci loxo le promoteur de la cité du rail mooy sunu mag di Sidi rek day yóbbaale ku mel ni Baye Samba Gueye rakkam yóbbaale ku mel ni Thié production mais également day daal di yóbbaale tamit képp koo nga xamante ne rek kuy tëgg làmb la ci nekk ci dëkk bi ñu jël nuyoo nag mbër yi daal di koy teg ci loxo Safi mi doon bëri démb ndax yàlla suñu borom moom la dogal comme moo xewle bu ñu jëlee ab nuyoo teg ko ci loxoom dañuy nuyu Modou Anta nuyu waale ay rakkam nuyu képp koo nga xamante ne kuy takk ngemb la ci nekk dëkk bi di am mbégte ak kontaante nag vraiment ci jotaay bi nga xam ne tey moom ngeen ñu woo ñëw déplacé wu aussi ñëw fekk si ñu vraiment di dundal làmb ndax làmb kenn mënatu koo tudd ci waxoo presse vraiment muy avancé nag surtout làmbi Thiès te niveau bi mu toll wax dëgg yàlla ngeen bay ci seen waar liggéey ci liggéey bu rëy ba tax làmb ak si fii tey bariwul mbër da daan bëre ba dimanche ba dellu si ngay kar ab télévision fu mel ni RTS wala faneen pour xool combat bu wala leneen léegi nag tey ñun yàlla may nañu lépp loo nga xamante ne luy xew Ndakaaru la balaa mat 24 heures ngeen jël ko tasaare ko ci àdduna bépp ban xam ko wala sax balaa ngay génn ci stade ba kon defe naa loolu yokkute la Ndakaaru la yemoon léegi dem nañ ba Thiès tey ji su lamb amee Dakar waa Thiès ay dem jëli ko suñu paree ñëw toppaat mbëri yi vraiment kon defe naa ni lamb daal amuñu lu dul am ci mbégte bu baax a baax ndax fi mu toll woon ak fi ngeen ko yóbbu daal wax dëgg yàlla am nañ ci mbégte xaalis di kontaan nag di déglu li nga xam ne moo ne fii dajale tey vraiment. waaw mu mel ni foofu la ñu delloo si waat ci moom rek mu mel ni grand pape dañoo gis nga am taxawaay bu doy war ci sa diggante
yaag Safi Dieng ngeen ñu jub ngeen dëgmal combat ñun ñëpp yàlla dogal biñ dëgmalee combat bi suñu borom dogal ni xam nañ li nekk ci làmb xam nañ li nekk ci combat xam nañ li nekk ci làmb ak day bu làmb fi mu toll engagé champion bu mel ni Pathé Baldé mu nekk koo xamante ni magi mbër la am raki mbër kuy sa rak Ama Baldé kuy sa mag Jules Baldé kon kooku ku war a jëflanteeg moom grand pape yaakaar naa say nelaw waratu la bari yaakaar naa ni say pexe warat naa gën a yokk waaye jàpp naa ni sa mbër entraînement war naa gën a yokk waaye jàpp naa ni yow it mi nga xamante ni yaay coach sam tey manager am yaakaar naa ni am na loo xamante ni taxaw seetlu bu baax a baax nga ci war a def ci diggante sa diggante yow yaag sa adversaire. jërëjëf xam naa ginnaaw bu ñu waxee alhamdulilahi rabil alamin. alhamdulilahi rabil alamin. ndax nit moom bu fekkee dafay uti ci lam day uti yàlla may ko ko. lam cee njëkk a def mooy sant yàlla suñu borom d'abord. parce que ku ne xam ne ni Thiès bisu dem bi xawoon na dis ci ñun. et pourquoi mooy dañu doon di uti. yàlla suñu borom miy maye. daan ñu xañ. ñu dem Dakar ci benn samedi. ñàkk fa ci diggante Boy Jaxaaw Modou Anta Kélédor dellusiwaat Thiès Abdoulaye Gueye ñàkk Pape Mbaye dem Dakar am fa ndam tey ñu yóbbuwaat Safi mu war a bëre ak mbër boo xam ni même bu dul dayoo mbër mi mais di coow li nga xam ni moo dox ci diggante combat bi parce que Pathé peut-être gëj a bëre la ñuy wax ci moom mais kenn nattablewul ak champion ndax defe naa ne lu faalaay jur Pathé moo ci dàq bëre loolu moom ñi nga xam ne làmb démb topp nañ ko am nañ xam-xam boobu parce que bu amee defet ci làmb mun nañu wax ne ku dul Lac de Guiers du ci deux defe naa ne daanoo ko ci mbapat wala Gris Bordeaux kon defe naa ne kooku ak mbërëm kenn du ko nattable mais Safi tamit defe naa ne Thiès ñoo ko bëggoon a xaw a fàtte nag te fàtte xaju fi ndax vraiment amul lu mu deful ci làmb làmb nag yàlla suñu borom mooy boole ay rawaan Safi nag sama diggante ak moom moo tax tey may toog fii di wax loolu yàlla suñu borom dafa dogal mu doon bëre ak Ousmane Gandigal jële ci ab defet ñu daje mu jël boppam dénk ma ko woo ma ba ñëw mu ni ma li ma dese ci sama carrière damaa bëgg a jël sama bopp dénk la ko am ci man yaakaar man it nag yàlla suñu borom dogal képp ku ma mës a dénk sa bopp it lépp lu ma war ci yow rek dinaa ko jéem du sama njàmbaar nag moo tax ma jël ko tegal ko sama bopp loxo pour fas ko yéene nag li des ci carrière am lu ma ci man parce que daf ma doyloo waaw combat bi ma woowee wax ma ko bi ma ko woowee mooy wax ay waxu kase dama ko ni du ma la déglu dama dem jël ko sans pour autant que ma laaj ko ñu fay ko ci loo nga xamante ni néew ma musuñu ko fay mais fay nañ ko kase boo xamante ni kase bu jaadu la ci moom ma jël ko tàgguwuma ko sax daanaka mu déggal ma ma ñëw wax ko li ma ko santit mu def ko mooy sant naa ko ni ko écrit bi ma gis mu régulier fi ay xale nekk fa am ay combat muy bëgg sa wayjur te Thiès yëpp benn la écrit bi nga bokk ak beneen boo wax yëpp ñun pour man Thiès amul écrit bu fi ak beneen fi mu ne amatu ko de parce que war ngaa mën a war a R100 ñëw bëgg sa wayjur di fi waaj a combat pour jëm Dakar ki war a jóge bëgg sa waajur war naa mën a dem ba R100 waaje fa waa R100 jàppale ko pour mu dem Dakar uti ndam moo tax ma yebal ko écrit bëgg sa waajur Ablaye Ndiaye nga fa fekk xale yi bari nag am combat ci période boobu ma ne ko kuy waaj combat écrit bi nga xam ne ay mbër yu préparé nga bari nañ fa nga dem waaje fa sa combat di dem looloo jaadu donc mu déggal ma ci loolu dem ànd ak Grand Laye vraiment mu àndandoo mbër yi fa doon préparé wu fa la waajee combat am di fa dem di contact ak xale yi di liggéey moo tax démb bi mu demee wax dëgg yàlla bu doon dajeeg démb ku dul Pathé Baldé sax lambam du jafe waxuma laa nag muy dajeeg Pathé Baldé loolu moom démb préparé nañ ko liggéey na li mu war a liggéey biñ koy yóbbu yaakaar ne tàkkusaan googu su doon dajeeg ku dul Pathé Baldé sax du fa jëlee ab defet waxuma laa nag Pathé Baldé donc loolu moom wax dëgg yàlla liggéey bu intense la def préparé ko ànd ak ay mbokkam ñi ko war a jàppale ko gunge ko mu dem yàlla suñu mor may ko ndam ñu sant yàlla suñu borom nag ci loolu nag te di toogaat nag di xaar leneen lu nekk ci kanamam ndax Safi làmb jeexalagu ci waaw mu mel ni Safi làmb jeexalu ci mu mel ni tey grand pape dañu gis Safi dafa boole li nga xamante ni mooy jeunesse su Thiès ñi nga xamante ni ñoo ngànk làmb ñoo bëgg làmb ñooy topp làmb créé fi loo xamante ni vraiment dajale na xale yi loolu ndax moo la ñuluk ba tax nga jël licence Safi fas yéene koo def champion
waaw man boo xoolee nag Safi loolu dafa may ñëw fekk si ma ji parce que ku ma xam ni man ci boole rek laa ne. te it c'est pas la première fois ñu may gis ci ginnaaw mbër. xëy na ni ma fesi ci Safi ni ma Safi def la ndax koo gis rek ma def ko nit nam la defa tax. dëgg la. Safi ni ma defa tax ma wan ko wan àdduna bépp nii nii laa mel ci moom ndax daa jël léppam jox ma réservé wu ci dara. mais yàgg nañ maa gis ci ginnaaw mbër nag bu dul Safi. dëgg loolu dëgg la. ambulance bi nga xam ni mooy sama deret di sama rak. ci géttu mbër la ma gisee. ba tax mu doog a ñëw jox ma boppam. dëgg la loolu dama koy leeral tey. dëgg la. daf ma fekk si gétt. ay nawleem. mu doog a xam man mii magam lan laa mën a doon ci moom. mu doog a wëlbatiku doog a jël boppam jox ma ko. macha allah ba yàlla suñu borom dogal sunu ànd. ba li nga xamante ni moo xew ci moom tey jii. kon defe naa ni sama diggante ak mbëri Cees yi. man de ñooruwuma kenn. taalal naa loxo ñëpp. ndax man dama yaakaar ni Cees benn bopp la kenn mënu koo xar ñaar. te yoratuma ñi nga xamante ni ñoo war a daje seen biir. même bu ma yoroon mbër. muy bëre ak beneen écurie damay jàpp ni ñun ñëpp ñoo bokk ne ñoo bokk baay làmba leen boole. ñu war a fo ci benn ngoon suñu paree war a mayante xam mais bu ëllëgee suñu dajee ci mbedd bi ñoo bokk ne ñoo bokk baay. loolu moo jaar mais nag bu dee mbër yi nga xamante ni dépassé nañu dimension wu di bëri ci seen biir. war a bëri ji Dakar. man damay jàpp ni képp ku ci dem rek Thiès moo war a génn nekk ci sa ginnaaw. drapeau Thiès ngay yor a porté. noonu laa koy défendre rek ku ci mel ni Boy Jaxaaw. fii ma féete Safi Dieng foofu laa koy féete. dëgg la ñuy ñaan ci yàlla kalaaf bi nga xamante ni moom la ñuy waaj a dëgmal mu war a commencé le 4 février. mu war cee dugg man mii maa ko ci dugal. te maa koy gunge te maa koy yóbbu ci kattan yàlla ak mbaaxam. incha allah ñuy ñaan ndam lu ñu mus a am rek. fàtte nañ ko woon ko ginnaaw. bi ñuy dëgmal mooy bu Boy Jaxaaw bi nga xamante ni moo nekk suñu kanam. ñuy ñaan ci yàlla. mbégte mun amoon démb rek suñu demee ca kalaaf bee di yóbbu Boy Jaxaaw yàlla nañ am mbégte mu raw boobu. loolu moom it maa féene ko pour ñu xam ni Pape Mbaye nekk fi pour benn mbër. dama fee nekk pour Thiès. képp ku ma soxla muy guddi di bëccëg di suba ba ci ngoon pare naa pour lépp loo xam ne lu ma nit soxlaale ci lu jëmale làmb Thiès kanam rek pare naa pour jàpp ci loolu. loolu grand Pape xam nañ ko ci yow. xam nañ sa jotaale. ndax ku dugg Dakar fekk la fa. jot gi nga am di ko dem Dakar presse Thiès yi néew nañu ko ci am ñuy dugg Dakar. te yaakaar naa ni Dakar waxi kese dugg fa. te suba jombul ni mën ngaa dugg Dakar lii waral loolu mooy am nga yeneen yitte yoo xamante ni war nga kaa doxi biir Dakar. kon li ngay gëj Dakar bariwul. te ñun amaana mën nañoo toog temps bu yàgg duñ dugg Dakar. kon ñuy wax ni grand Pape ni nga mel ci sport du ma ni lamb ndax balaa lamb ci leneen nga nekkoon mais sport la woon. ci la ñëpp xamee woon. mais tey ci lii nga dugg day barab boo xamante ni barabu individualité la mu nekk mbër moom ci individuel ci lay dox écurie lay am mais heure bu jëmee géew ànd ak mbooloo waaye bu dara desul lu taxaw mu nekk individuel. kon Pape gis nañ li ngay daj ci Thiès gis nañ li ngay daj ci làmb surtout champion boo xamante ne mu ngi waree Thiès jëm Dakaaru rek yaa ngi ci ginnaawam soo ànd ak moom dem yaa ngi ci ginnaawam soo àndul ak moom dem yaa ngi ko jiitu làmb ja bu dikkee yaa ngi taxaw di défendre yaa ngi taxaw di calculer yaa ngi xool nu mu gën a baaxee yaa ngi xool fu ñu ko war a xatale ak nan ngay def ba yaatal ko mu mel ne loolu xam nañ ko ci yow grand Pape mu mel ni tey Safi Dieng nga yóbbu woon yàlla may ko ndam ci digganteem ak Pathé ndax sa digganteeg Pathé Baldé yomb na ci préparation bi wala yombul. waaw non yombul parce que coow li la. Pathé daanaka mooy Pikine sax laay wax quoi parce que gis nga la fois passée diggante Modou Lo ak Ama Baldé dafa am ci ay famille yoo xamante ne préparer leen psychologiquement yombul. parce que boo amul mental bu baax sax pour nga pare leen du yomb. parce que Pathé donte que nit ñi ni ñu ko xaw a nit ñi oyofale ak ni combat bi meloon du woon benn nag. dem na ba ci biir mu xaw a metti woon trop. parce que ñoom cofoon nañ ko. ñu yaakaar ni combat wu comédien xëy na lañ ko tegoon. mais biñ demee ba ci biir dañ doon làmb nag. mais bi làmb ji jeexee gis nañ ni même buñ ko tegoon comédien xam nañ ni làmb ji du làmbi comédien. waaw doon la biñ demee démb ba arène nationale. xam nañ ni wax dëgg yàlla nu ñu doon waajale mbër rek waajale nañ ko Pathé liñ doon préparé mbër rek préparé nañ ko Pathé nag démb. fan nga teg sa bët moo ànd ak non fi ñu teg suñu bët bari na Safi ay moromam xam nañ ko démb dañ doon dem pour wanewaat ni ci làmb la ñu bokk rek. waaye ku mujj a bëre ak Ousmane Gandigal mi doon bëre dem ak ordinateur moom la Safi mujj a bëre. waaw surtout. mënoo jógee ci ordinateur kuy bëre ordinateur. ak Ousmane Gandigal ci grand combat la jógee digganteem ak Abdou Gueye. kon Safi place am ci làmb xam nañ ko. waaw. maa ngi dégg ñu naan fii ay Alaaji Mbaye ak ñeneen ak ñeneen mais Safi am na yeneen adversaire yu dul ay Alaaji Mbaye Safi génnagul ci làmb. c'est-à-dire ñoom ñoo ko jàppee woon loolu ba tax ñu jël ko ñu nit ñu ñëw pour wan leen ni ñun génnaguñ ci làmb mais Safi dem bi mu simee ko ba dongali
ba ñëw ci digg géew ba ku ko xool xam ni kii dese na ci làmb lu bokkul ak li Moustapha Gueye Tarabaxa mais di bëree ak gone yi moom ak Saafi kon Saafi dese na li ko dese ci làmb bari na ay moromam a ngi fi et pourquoi pas ñeneen ñu bokk la ñoo buuse mii ma dégg ñu taxawal ko wulli mais xaw ma yéen relation yi nii jéem a créé mais diggante Saafi ak wulli làmb la. waaw mu mel ni démb ñun fi ñu taxawoon ci làmb ji. diggante Saafi ak wulli làmb la digganteem ak Alaaji Mbay làmb la. waaw kon am na yeneen i adversaires yoo xam ne yu mën a bëreel la yoo xamante ne ñu ngi ci làmb. mu mel ni grand pape ñun fi ñu taxawoon ci ginnaaw balaa Saafi Dieng sumeeku. dañ doon wax naan làmb ji làmbi comédien la. loolu la ñu waxoon mais après bi heure jotee waxtu jot arbitre sifflé woo ñaari lutteurs yi ci biir Saafi Dieng ñëw dikk taxaw balaa Pathé Baldé ñëw taxaw dañ ne Saafi bett nañu ndax état bii mu indi. du état bu war a bëree ak Pathé Baldé. Saafi li mu liggéey ci combat bi bëri naa ak Ousmane Gandigal ci liggéey bi. lan ma waral loolu. waaw non mooy li ma la wax mooy maanaam nit dina foyee loo xam ni dem na ba xam ni moom làmb ji am na leneen lu mu ci mën a amaat lu bokkul ak loolu. laaj naa ko sànq mu ni ma dootuma fooyee làmb. looloo tax mooy li ma la wax parce que tamit ñàkk ànd ak yenn nit ñi tamit dina tax ngay foyee làmb man doo ànd ak nit kuy caaxaan di bul sonn de lu leer laa lay wax tey ji su ma gisee ci moom lenn loo xamante ni bokkul ak li ma soxla woo fii laa koy wax ci télévision laa damay xëy bàyyi ko tamit ñu ko demal seeti keneen koo ànd tant que mi ngi gëm làmb di ci def comme nii muy def nii fas nañ yéene dépassé ak moom fii mu jollu man maa la wax loolu te man ku ma xam-xam ne nitu defi la du ma nit kuy caaxaanantu du ma nit kuy waxantu mais tant que am na gëm-gëm boobu lépp lu mu bëgg ci làmb fas naa yéene ànd ci ak moom loolu moom man maa koy promettre ñëpp ñu di ko dégg. mu mel ni dañu da nga wax sànq lu am solo. nga ni Thiès dafa rafle woon. maanaam ay nit yuy taxawu làmb. ñuy taxawul làmb rafle woon presse. jeex na boo xamante ni nii. lépp nag jeex dina wasaare. lépp jeex na tey ñu gis ni. waaw vraiment loolu lépp am na fi. tey mu nekk loo xamante ni dañ naan door boo gis ci benn lay commencé. dëgg la waaye ba mu commencé ba tey taxawul. kon mu mel ni ñu ngi sant ñëpp. di gërëm ñëpp. di xam ni ñu ngi feggoog le grand Pambay. koo xamante ni mënu tudd lamb ba jeexal ko ci biir Thiès te doo tudd Pambay. tey wax ji lu mu bari bari coow li lu mu bari bari nettali bi lu mu rëy rëy boo wiiree ak foo mënti jaar boo wàññee ko da ngay dellusiwaat ci Pambay. ndax ci këru mbay sant yàlla rek nag mais xam naa balaa ñu fiy jógee nag. dinañ fi lancer message bu am solo. bu jëm ci wàllu presse bi nga xam ne moom nga tudd. parce que ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. ñu bëgg képp koo nga xamante ni kuy téye micro nga. di wax ci làmb. parce que nag ñun làmb la ñuy wax. dëgg la waxuñu journaliste sportif boo xamante ni ci football ngay wax. wala ci basket wala ci leneen. képp koo nga xamante ni ci làmb ngay yëngu. moo xam caméra nga yor. wala ngay téye micro. wala nga nekk ab communicateur ku yëngu ci làmb. dañoo bëgg a créer ñun ab association boo xam ne génnewuñ ci ma Samba génnewuñ ci ma Demba. dama bëgg pour mu leer. boddiwuñu kenn tamit. waxoon naa ci ak DJ Momo ni ko mu ubbi benn groupe WhatsApp. di ci agité nit ñi benn par benn pour ñu ciy waxtaan le temps que ñuy jàpp datu assemblée générale. dama bëgg pour mu leer. muy du Pape Mbaye daa créer ab association boo xamante ne pour presse la. dama bëgg ñu créer ko laa wax mais dama bëgg ñu dajaloo. moo tax may lancer message bi. woo nañ ci képp koo nga xamante ne rek ci làmb ngay wax wala làmb intéressé la. ñu bëgg bu ñuy woote suñu assemblée générale bi dinañ ko fésal. wax ban fan lay doon. ak ban place lay doon. ñun ñëpp ñu daje fa def assemblée générale fal suñu bureau defar li nga xamante ni moom la ab association soxla woo lépp ba mu egg. loolu nag maa ngi lancer sama message fii di wax ni képp koo nga xamante ni ku ngeen dajal la. koo nga xamante ni mi ngi yoree caméra di ci wax ci làmb. wala mu ciy dox invité nañ ko ci. macha allah di leen jàpp date bi balaa muy yàgg. mais képp koo nga xamante daal bëgg na cee bokk. tàllal nañ la ay loxo. du association mag. du association ndaw. waxuñu jeune reporter waxuñu mag yi reporter. képp koo xamante kuy reporter ci làmb la. wala ngay wax ci làmb la soxla nañ la ca woo nañ la ca. danoo bëgg Thiès ñu boole suñu lépp def ko muy benn. ñu bokk ndey bokk baay di xàccandoo di dóorandoo. ndax bëgguñu di dem ci lenn loo nga xamante dañuy vaccin ñenn ñi di leen bàyyi ci biti. di yëkkati ñenn ñi. am na solo ñu bëgg nag bokk benn objectif lépp lu nit di def ñu defandoo ko lu ñuy am ñu amandoo ko lu ñuy xaaj ñu defandoo ko. am na solo moo doonoon message bi mënuñoo toog fii def émission ba jóge fi te jàllale wuñ message boobu ndax daal bëgg nañu bu ñu passé tey daal lépp lu ñuy defati ci presse bu nit soxla woon nit di ko woo sax dañ ko naa wóol di. macha allah. suñu lépp ñu teg ko ci aw yoon dina tax ñu respecté ñu dina tax ñu fonk ñu loolu daal defe naa ni Aline moo doonoon kàddu yi ñuy nuyu nag ngañ mi nga xamante ni
moom it ku tudd Safi tudd ko. waaw di nuyu soxnaam. ci place am la ñu toog nii. fi la ñuy defee émission bi. macha allah muy nit koo nga xamante ne mooy Landing 2. defe naa ni bëree ba bàyyi làmb. mais ku ne xam ne digganteem ak ki nga xamante ni mooy Safi. defe naa ni kon it lépp loo nga xamante ni lu ñuy wax la ci ab cant. mënuñoo sant kenn ca moom it boolewuñ cant googu ci moom. mënoo tudd Safi ci tuddoo ko. te defe naa ni retour Safi bi defe naa ni yàlla bu mu ko laal moom it sax ba mu dem yëngaliwaat biteel ya yëngale defe naa ni kon lu mu gàtt bu jeexee xam naa dina ñëw toog fii moom it bu doon 5 minutes sax ngeen may ko parce que moom woo déy na ma ci suuf nee na ma lii Safi am xam naa ni moom it pare ne pour dir siwaat ci làmb ji kon nag bay boo ngeen xaar ngañ jërëjëf kon nag téléspectateurs yi DPS TV ak la Merveille TV ñoo ngi jox ñëpp rendez-vous ci sunu assemblée générale bi nga xam ne moom la ñu war a def su date bi génnee dinañ ko yaatal ba ñëpp jot ci Nabi moo newoon ci caméra bi beneen caméra bi Ndiame moo ci nekkoon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di jox nit ñi rendez-vous di nuyu nag sama rakk ji di Aline di wax ne nag métier làmb moom li ma la ko waxee rek laa lay waxaat. macha allah amul école bu ñuy jànge làmb. déedéet. bu amul école xam nga ban école lay doon. topp ak déglu. macha allah te loolu lépp yaa ngi ci. macha allah kon nag maa ngi lay ñaanal ma nit lépp loo nga xamante ne lu doon ab xam-xam lu nit di am ci làmb wala lépp lu nit di séen ci làmb ba tax ngay def yàlla na nga dem bañ lay seetaan jërëjëf. allahumma amiin jërëjëfati. jërëjëf grand vraiment sama xol sedd na kontaan naa am naa mbégte ci yow kon nga yeewi jataay bi nga tëj ñu def ñaan ba beneen yoon. macha allah grand pape ñu ngi lay nuyu di la ziar di la bëgg bu baax di la ñaanal jàmm di ko sàkku ci yow di yow wax ni yow seq ak émission ñàkk seq ci yow émission wóorul kon ñu ngi lay rafetlu sa kàddu bu baax a baax a baax di rafet sa teewaay bu baax a baax a baax di wax ni comme li nga ko waxee rek ni ñu waxee ci Safi Dieng noonu lañ mën a waxee ci yow da di nag ñaar mënoo su ma doo ñoom ci ñoom di wax ndax tey Safi xewle waaye yow ku jotale nga ku partagé nga kon ñu ngi lay sant di la gërëm ndax du milieu bii rek lañ bokk du milieu bii rek la ñuy àndee man ak yow am nañ ci beneen milieu bu dul lii yaakaar naa ni tàggoo dul am rek mais su tàggoo dul am yu bëree bëri day heure bi dépassé na nii kon ñu sant la bu baax gërëm la ñaanal la jàmm sàkk ko ci yow di wax ni yan bi la Cees yan yàlla na oyof toll ci yow yàlla na sunu borom fekk fan bi bu baax a baax yàlla na sunu borom wéral cër bi di nuyu sunu caméraman yi bu baax a baax muy diggante Ndiame ak Mohamed di leen ziar wax dëgg yàlla kontaan ci ñoom lool grand champion Ngagne moom xam naa faaw lu mu bon rek macha allah 5 minutes ñu toog waxtaan dompat sax ci sot la bokk te ku fóotal mbët nag roccil bar loolu jaadu na loolu jaadu na dañuy yeewi jotaay foofu rek moom mu ñëw toog eggale émission bi incha allah 2 3 action waaw ba tey mu mel ni rek ñu ngi ci kër Safi Dieng nekk le grand champion duggoon démb Ndakaaru def fa jaloore génn ñibbi si Thiès ñu fekk si ko tey fi nga xamante ni ku koy seet fi nga koy seet mu nekk ci kër xaritam bu ñu wax Ngagne ñu toogandoo ak moom nii di laaj di nuyu Ngagne di ko ziar di ko bëgg bu baax a baax a baax a baax di wax ni open press ba fii la ñu jikki taxaw mun nañu open press bi place tel la kon bu ñu dikkaatee tey dem ci open press bi ba ñëw ñibbi jóge fi dem Dakar ñibbi si waat ak victoire bu ñu fekkaatee Ngagne war nañ kaa nuyu dalal ko bu baax Ngagne ñu ngi lay nuyu. waaw maa leen di fay ginnaaw war sant yàlla julli ci leen di gërëm suñu ñaari waajur di la nuyu di la sargal di nuyu sa caméraman yi la àndal dañ jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax di nuyu Thiès gépp dina wax na kontaan nañu dégg nañ ñaani yëg si na dégg nañu vraiment jàppale nañu soutenir nañu tete nañu teg nañu ci yoon ba dem Dakar bëre jéeg paate yàlla may na ndam ni ñu gisaat Thiès ci jàmm di leen gërëm yéen ñëpp di leen sant yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. waaw di sant di gërëm di ñaanal ñëpp jàmm yàlla nañ ko suñu borom boole mu mel ni Ngagne doon ngeen préparé combat boo xamante ni combat royal ngeen doon préparé mu nekk combat boo xamante ni combat budget ngeen doon préparé nekk combat boo xam ne combat choc ngeen doon préparé ndax kan mooy sa mag Jules Baldé kan mooy sa rak Ama Baldé yaakaar naa ni loolu doy na empreinte ci biir làmb Pathé Baldé magu Ama Baldé la waaye Pathé Baldé Jules Baldé magam ngeen war a jàkkaarloo moom benn takkusaan nekk ci biir goxam it muy Pikine stade bi nekk biir Pikine ñu jóge Thiès daw 70 kilomètres dugg Ndakaaru jàkkaarloo ak ñoom war a jëflanteeg moom Safi ñëw wane ngar mi wane njàmbaar wane jom wane fulla wane fayda lan moo waral loolu ak nan ngeen waaje ba yegg si foofu.
waaw loolu boo ma ko ci laajee naa ngi sawar a tontu parce que Safi dafa amoon benn sens boo xamante ni ci làmb ji Cees waa yu bëri xamuñu woon ko quoi parce que man kenn wérantewul ne wala nga naatable ne man Cees laa Dakar laa jógee ñëw Cees ca Dakar dama faa def lu bari ci télé laay waxe yaa may dégg àdduna wërngal këpp ñoo koy déglu di ko seetaan macha allah. kon booy wax dangay wax lu leer wax lu wóor man Dakar laa jógee ñëw Thiès te Dakar dama faa def lu ne ci mbapat def ko fa ci arène chance bi Safi am mooy man Pathé Baldé dama koo xam parce que Pathé fekkante nañ ci mbapat bien vrai que ne moom moo mat mais fekkante nañ ci mbapat ma xam ko baax ñu bokkoon benn koñ Pikine Daaru ma nekk kër Pape Diop Basson di jàng bëre Pikine mbooloo moom mu nekk seen kër ci diggante bi soreekoon ñu bokk géew mbapat ba taay ay yoon moo tax bi combat bi taxawee ñun amuñu ci leen lu ñuy tiit parce que man xam naa Safi xam naa Pathé ca Safi sama rakk la macha allah. yaa may dégg bi gars yi di wax dama ko woo ba mu ñëw parce que du lépp lan mënoon a wax dëgg la. ci publiquement ma woo ko ba mu ñëw ma ne ko Safi mun naa ma ne ko Pathé mbër la am kamil la. mi ngi nee dama bàyyi ma fenn ma ne ko fii lañ toog ma ne ko Pathé mbër la bërekat la yaa may dégg lu fa lay bal di jur moo ci dàq bëri waaw loolu am na. Sénégalais yi leen umpale nag mooy Pathé ñi ëpp ñu ko xam ci combat Modou Lo bi ak Ama Baldé lañ ko xam ne tombé mu génnee fa mu nekkoon ñu xam ko bi nga ko gisee pour ñoom fa mu nekkoon yàqoon na fa wala yaram bi yàqoon na fa wala carrière bi yàqoon na fa wala Pathé màggete na fa mais man mi xam Pathé xam naa ne Pathé du mag mooma yàqoo foofa yaa ngi dégg parce que foofu boo fa nekkee di nga génn ku mel ni Pathé su ngay sportif te dafa daan toj dafa daan bëree mbapat jël na fa ay drapeau ba tay kon moo ngi fa doon compétir yaa ngi dégg ma xamal ko ne ko Pathé mii mun naa ma ne ko waa Thiès ñoo xamul mais Pathé ni mu mel nii noonu la ma sa mel mu yaram bi bind bi ak ni muy doxee ak ni muy waxee nii la ma sa mel ñoom dañ koo xamul mais man xam naa ko bu baax Pathé nii la ma sa mel te noonu la doon tajee mbapat yi Ndakaaru yi ak lamb ji Pathé daawul entraîné guddi daawul entraîné bëccëg mais moom mu masaa dugg toj mbapat ma mu mel ni dem Pathé bi mu sumee ko. waaw ñenn ñi d'accord nañ ci entraînement am. waaw dafa liggéey ñenn ñi xam nañ ni. waaw lamb ji daa jàmp ci moom. waaw waaye liggéey na man kan laa tiital mooy ki war a amaat Pathé Baldé man kooku laa tiital. ki war a amaat Pathé mu kooku laa tiital parce que Pathé rythme bii mu jël moom yoon wi mu tegu nii ak préparation bi mu préparé ci digganteem ak Safi su ko continuer ki mu war a amaat moom problème man ki mu war a amaat kooku laa yërëm ca Pathé daa bokk ci làmb nag te tak fi mu nekk nii ay mbokkam ak waa Pikine dañ koo bëgg a génne ci li mu nekk indi ko ci làmb ji te ndax làmb ji nag fi mu nekk nii dinaa la xamal leen làmb ji dafa changé fi mu nekk nii de sapay ko na de dafa doxaat beneen jéego amaat beneen tànk bu bees parce que làmb ji fi mu nekk nii média bi bari na te nag macha allah xaalis baa ngi yokku de promoteur yaa ngi fay loolu nag doo ko xam ba pare yàlla am lum la ci may yaa may dégg muy ndox tu bëre ba pare nga nekk ci àll bi di ko fooye kenn du ko def. mu mel ni yàlla dogal na nii. waaw Pathé Baldé ngeen amaloon signature contrat. amal journée lamb yàlla may leen ci ndam fan ngeen teg seen bët. waaw fi ñu teg suñu bët mooy Safi xale la. ñu ci bay dañoo defee ne Pathé Safi mag la. mais Safi xale la. turam moo ko mag. turam moo ko mag. ndax dafa teel a bëri nag. dafa teel a bëri Safi xale bu ndaw la. ñu ci bari dañoo umpale loolu. te it nag maanaam làmb ji comme ni ko gars yi bëggee noonu xam nga fulaale ko noonu faydaale ko noonu moom loolu dafa desoon ci moom. yaa may dégg. mais Safi bi muy gën a nekk xale sax la gën a danser comme nii. boobu làmb doxul. te booba làmb doxul. yaa may dégg Safi xale bu ndaw la. ñu nekk ci kanamam bari na ñu war a bëreel bari na. du jeex Ndakaaru. te bul fàtte ne bii mooy première entrée am Dakar. kon du yàgg dara daa war a bëre waat Dakar. yaa ma dégg yàlla dugal na ko fa am na ndam ñoom fa war a bëreel bari na Safi war naa mën a bëree ku mel ni Këcëb. war naa mën a bëree ku mel ni Wuli. war naa mën a bëree ak ku mel ni ay Alboury. est-ce que xam nga ni Safi. bokk na ci ñëpp adversaire ci lamb Safi Alboury am ñuy dar sama gémañ. mënut a ñàkk mais Safi li mu def ci lamb Alboury dafa gugg ca lamb ca Safi war naa mën a bëree Alboury. ba Safi ba bi Safi bëree bu fekkee ne média bi nii la mel tey. wallahi Azim Safi kon boo ko joxee Alboury mu bañ. visibilité la moom la Thiès ñàkkoon. waaw
Thiès dafa ñàkkoon visibilité lamb da daan am Dakar sax pour nga xam résultat yi day jafe da ngay woote ku ne léegi nag chute yi ñu ngi fi ndax ko xool fii ñu toog la DPS TV mu ngi fi mais Merveille TV mu ngi fi open press yee ko waral moo nekk ci dëkk yi tey ñii dem open press booy ñaaba ñii dem ci yeneen open press point de presse yi kon mu mel ni tey lamb chute nga koy doxal mu ngi ciy avancé bu baax mu ngi ciy liggéey lu am solo mu mel ni dañuy ñaan suñu borom subhanahu wa taala mi nga xamante ni moo tëlewul dara balaa yàgg Safi Dieng yàlla na ko yàlla mayaat combat te bu ko mayaatee combat mu may ko ndam mu mel ni yow daa mel ni yaram bi day xasan de. waaw loolu moom kenn waxatu ko moom man moom su nekk nii bon xañ na liggéey bi ma nekk nii sax moo ma xaw a empêché tuuti ci problème mu entraînement bi moo tax sama xawoon a relax ci làmb ji mu xaw a daagu mais pour l'instant nii moom yaram baa ngi xasan fi nekk nii ndax Safi moo xasanloo sama yaram fi nekk yaa may dégg loolu moom dama koy teg ci loxol grand pape di sa muy Pa Mbaye mais di ko sant di ko gërëm ndax vraiment ku baax la surtout ku baax la parce que jàppale nañ ci combat bi soutenir nañu ci combat bi yaa ma dégg dimbali nañu ci combat bi taxaw nañu ci combat bi muy grand Pa Mbaye mais man nag li ma bëgg mooy moom ni ko Safi joxe boppam dénk ko boppam ma joxe ko noonu sama bopp dénk ko noonu sama bopp mi ngi ne di ma dégg yaa ma dégg mu taxaw du yàgg dara ma am combat parce que nag bëgg naa tooyal sabadoor bi te retouru ngañ moom dafa war a neex ndax ngañ moom kenn wérantewul ne waaw bëre daa ñëw ba ci moom rek lem geenam toog loolu moom kenn wérantewu ko waaw dem xanaa kay dem daasaati rek waaw delluwaat ci dini delluwaat ci saal yi yaa may dégg contact bi yaa ma dégg xaar combat mu ñëw ñu dem bëre ji daan loolu moom yàlla def na ko du yàgg dara bëgg naa grand pa mi ngi may dégg nii du yàgg dara bëgg naa sabadoor bi toor te damaa bëgg nag jël nag bëgguma jël nag ay waye damaa bëgg a jël xale bu saf boo xamante nii su ma ci jógee Thiès dinañ xam ne ngañ ma nga fam nekkoon ba léegi te damay dégg ñu naan ay màgget na ñun màggetuñu fii la lépp di xewee ñun màggetuñu dañoo teel a bëre yaa may dégg ci entraînement gis nga entraînement rek la mën a doon waaw amul mag amul xale gis nga entraînement boo ko respecté mu jox la li nga bëgg de di entraîné guddee bëccëg suba ngoon di lekk ba suur di naan ba mànd di récupérer am hygiène de vie bu baax foo entraîné am doole surtout entraînement de tourisé déedéet ñun bu liggéey rek dañuy am doole ca yàlla dogal na xam nañ yoon wi fi ñuy jaar ba am doole xam nañ ni ñuy def ba war a mën a téye suñu bopp xam nañ ni ñuy def tamit bu amee combat xam nañ ni ñuy def ba génn si kon loolu jaaxaluñu yaa ma dégg léegi rek bëgg naa combat léegi mu taxaw ñu dem bëre ji daan ñëw feeto si ko Thiès incha allah. yàlla baax na naa de ñu sant bu baax gërëm waaw dëgg la yàlla baax na ñu sant bu baax gërëm ñi nga xamante ne ñoom lañu àndaloon ku mel ni Ndiame Merveille TV la DPS TV di Mohamed Junior mu nekk kenn koo xamante ni fu mu jëm bu sañoon balaa dem day ànd ak man waaye man it fu ma jëm bu ma sañoon bala maa dem ànd ak moom Ndiame di sunu nawle di sunu mbokk di sunu xarit di sunu doomu ndey ñu bokk liggéey bi ñuy def kenn ëppale wu ci kenn waaye kenn siisu ci kenn yaatalante nañ ci ñu dikkoon fii seet si Safi Dieng ñëwoon fi ci open press bi waajur yi génn dëkkandoo yi génn ñëpp génn waxtaan ak ñun dénk ko ay kaddu ñaanal ko soññ ko kañ ko mu dem ci digganteem ak Ama Baldé Pathé Baldé yàlla may ko ndam lu leer nañ loo xamante ni kenn laam-laamewu ko ndax bu ñu xoolee grand combat bi ba tey ñu ngi naan am na def kii daan wala kaay daan moom lambam ak Pathé Baldé loolu amu ca kon rek ñu wàññee ko rek delluwaat ci ngañ tuuti ñu tëj émission bi te xam ni waxtu waa ñuy xoj dama naan tey jii def nañ émission boo xamante ni temps bi ñu jël sax dafa ëpp. waaw bu loolu lépp passé waaw mënumaa toog fii wax ba jóg ci du ma gërëm société bu mag boobu ma nekk muy waa Seras. te nag waa Seras loo ci xamul dañ maa yónni yaakamti ma. macha allah ndax ñoom fi nekk nii. ñoom ñoo gën a bëgg tax sax ma bëgg bëriwaat jël combat bëri. parce que dama faa nekk fa ñoo xamante ni xañ ñu bari xamuñu ma ci làmb. te bëgg naa leen a xamal kan mooy ngañ ci làmb.
di ko commencé ci directeur bi muy Moussa Sène chef de salle Birahim Gueye adjoint Bamba Sarr ma tegee nuyoo bi seen loxo rek mën nañ ma koy jàllaleel ci biir salle bi yëpp di gërëm waa Seras yëpp Seras bu Thiès maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp di leen sant di leen gërëm di sant sama soxna Ndiaye Jaata Ndiaye waaw moom mooy borom ndékki li defe naa loolu su ma ko waxee gars yi nañ ko xam ndax rajo bi émission bi Ndiaye Jaata Ndiaye rek la ñuy dégg macha allah di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Seras gépp nag di nga xamal ne waa Seras maa ngi ñëw bentoo rek yàggul dara incha allah dina am combat ñu ëmb ma yaa may dégg jënd bi taxawal kaari fii xam nga ñu dem bëre ji daan incha allah du yàgg daal. incha allah ngañ ñu joxe dig daje. incha allah ba beneen yoon ci yeneen jamono. waa ñu sant bu baax gërëm li ñuy wax rek ñu sant bu baax gërëm ñaanal ñëpp jàmm ñu ngi woon fii ci Madina Fall dëkkoon ci après victoire u Safi Dieng ci digganteem ak Pathé Baldé bon di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di bëgg ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye ñaanal ñëpp jàmm di sant bu baax a baax kenn ci ñun. muy kilifa di ko xamante ni waajur la ci ñun mënuñoo wax ba jeexal te duñ ko tudd muy Baye Ndiaga Badiane mooy borom émission bi. Ndiaye Jaata Ndiaye ngi nii waaw borom ndékki laa ngi nii. waaw mu nekk Ndiaye Jaata Ndiaye ñu ngi lay sant di la gërëm. mu nekk koo xamante ni kenn la ci ñun koo xamante ni émission bu ñu def bala ñoo tëdd mu jot ci wala bu yeewoo fekk ko fa muy Baye Ndiaga Badiane léegi rek mu ngi sama atelier maa ko woo léegi jox ko Safi Dieng ñu toog waxtaan ñoom ñaar moog Safi Dieng mu ñaanal ko. ñaax ko xamal ko ni yàlla na ci fukki combat topp yu ànd ak ndam kon loolu lu neex la ñu joxe dig daje Ndiame ñu lay nuyu di nuyu suma caméraman di bëgge ñëpp rek di nuyu grand Pambay kon suñu yemee foofu rek mu mel ni ba ëllëgee ñu yeggale li ci des ci kàttanu suñu borom jaa ngeen jëf Ndiame daa mbabat nag daa mbabat de Ndiame rek ci caméra dafa kawo